jërëjëf mbokk internet yi ñu safoo ak di bàyyi xel chaîne bi nga xamante ne mooy Lu Xew TV alors tey ñaam fi koo xamante ni nit ñi xam nañ ko bu baax a baax muy Mboye nuyu naa la. maa ngi lay fay frère. naka koor gi. waaw koor gi waaw ñu ngi koy def comme ni ko yàlla bëggee rek. ni mu ñu ko digalee quoi. waaw ñu ngi koy defee noonu. maa méttiwul rek. non koor moom méttiwul quoi vraiment. mais artiste ak koor aussi tamit dina métti de. waaw mais xam nga loo gis dala ci yar rek te ñun moom. dëgg la ay artiste lan nag ay géwël lan mais dañoo judd ci yar ñu ci diine vraiment. bu jotee dañ koy def ni mu waree. def ko ni ko yàlla santaane parce que tawfeex la si ñun daal. waaw képp ko respecté. tawfeex la ci yow waaw. mais dal la fekk fi nga xamante ni mooy ci studio bi xam naa nag ci kanamu tuuti danañ ci wax. alors naka carrière bi nag tey noo ko gisee ak lan mooy say projet. waaw carrière bi. ginnaaw bu ma nuyoo Sénégal yëpp di nuyu sumay fans. di nuyu manager bi Abdou Koliwan mu nekk jàmbaar. nuyu sama mag ji nga xamante ni mooy sama chef groupe muy Cheikh Gueye. di sama mag di sama seex. waaw di nuyu nag waa Sénégal yëpp di nuyu géwël yëpp. waaw carrière bi comme ni ma ko gisee mooy rek. góorgóorlu. liggéey. parce que ku liggéeyul doo fayeeku. maam Serap Fall moo ko waxoon. waaw di liggéey di créer. di ko defee ni ko xam li musique laaj. parce que musique du ay fo. waaw loo ci def da lay delloo. mais dañu gis tamit banlieue bi dal la bëgg trop. à chaque fois boo xewlee ku ne xam ne jouer par semaine yombul mais heure boo jouer day fees dell. sa secret yow banlieue bi loolu la. doon Baay Faal. wàcce sa bopp. def leen comme seen bopp. ñu def la comme seen bopp ñu jàppante parce que man. yàgg naa ko wax man Mboye ma jaaga man dama oyof daal loolu daal laa def muy sama gàllaaj oyof. dugganteeg ñëpp jàpp ñëpp. gëm ni lu ma am ñoom ñoo ma ko jox. fu ma dem ñoo ma fa yóbbu. waaw loolu daal mooy secret bi ak ñoom banlieue bi waaw. ñu bëri nag dañu yow ki nga xam te ne mooy Ibra Nadio. yéen a bokk public. ñu ci bëree bëri xale yi dañ fay bëri trop. donc nan ngay dundee ak ñoom ci loo xamante ne lu weesu musique la. kooku la artistes yi wala. noonu sa public bi nga xam te ne ñoom dafay ñëw. waaw man ak ñoom benn lan. ñoom laay ànd ñoom laay topp. sama public ñoom laay topp ñooy samay seex. ñooy sumay jigéen. waaw ñi samay zimo lan ñi samay zimel lan. waaw ñu nekk benn man ak ñoom. waaw am benn complexe buy daw suñu diggante ak ñoom. man ak ñoom daal benn lan. parce que man su ma yeewoo su ñoom laay dem toogee. maa ngi Grand Yoff. maa ngi Diamaguène Pikine Parcelles Yëmbal Kër Massar. damay wër rek damaa mën a dox. waaw mais ñoom laay fréquenté. mais nag Mboye dafa am lu spécial loo xamante ne mu ngi ci yow. muy ay way dafa mel ne dafa nekk lu naturel ci yow ba xam da nga juddoo ci musique wala loo yàgg bëgg la wala sa carrière fu mu débuté. waaw man. xam nga boo fekkoon pël Fuuta bi di jaay koko doo ko laaj lu tax. mais man fi ma juddoo la. doy na ci rek nga ni xaar mbay mooy sama bàjjen. ah bon Mansour Mbay laa bokkal benn baay. Fahima jaaga may sa joor laa bokk. man su ma woyul dan maa war a su ma woyul aw ma leneen man woy moom woy laa war a def woy nga. waaw woy laa war a def daal. donc daal famille boobu nga bokk. famille boobu laa bokk famille géwél bu mag muy famille ma jaaga may sa joor. Mansour Mbay bokk ci. xaar mbay ma jaaga bokk ci Mansour. bëri na. waaw. mais création yi lu ci bëree bëri boo génnee rek day def it. mais gars yi dañ koy récupérer. lan mooy problème bi lu tax boo génnee dara doo njëkkantu dem def ko single. mais gars yi dañ koy récupérer jëlaat ko ba après yaa ciy topp lu ci bëree bëri di ko métti lu tax loolu. waaw xam nga dafa am loo xamante ni tey mais defe naa ni nag xale màgg na. xale màgg na nag instant bi parce que bu njëkkoon su ma créé dara. xam nga fond bi pour daw def single du fi nekk. il faut nga dem dafay affaire debouré dafay affaire. ba dem def single day balaa moo la jël ci ñu jël ko. mais guddi yi defe naa ni lu ma xalaat tey bu subaa maa ngi fii si jongeen ma fekk nii. fii maa ngi fi ak ay 5 morceaux ba 6. yu ma war a def. te xaalis sa ko def. parce que lamp fii ma nekk studio ma nekk nii ay caaxaan du fi nekk. du fi ñëw. c'est vrai lamp nag waaw du como. du ko ndaw. kon nag yaakaar naa ne xale màgg na guddi yi. lépp lu ma defati. balaa ngaa xalaat ma dem def ko. génne ko dama koy def boole ko clip. kon après koor gi daal lu garaaw moo war a ñëwaat. non lu doy waar la ñuy wàññi après koor gi incha allah. waaw mais bëgg na nag di la gis lu ci mel ay grand théâtre lu ci mel ay Sorano parce que dëgg la conquérir nga ñi nga xam te ne mooy banlieue bi. mais bëgg na di la gis tamit ay Five. di la gis ay Sorano. loolu aussi tamit liggéey boobu. non Five moom suñu boîte la. Five Ravin Tropique. foofu moom ñoo ko ñaaj. mais nag grand théâtre bi nga wax bi may dem esplanade bu grand théâtre si biir grand esplanade bi. 2019 laa fa dem.
waaw booy fi njëkk a tëgg Esplanade bi si laa bokk 2019 ak benn AIC mais nag Grand Théâtre moom incha allah loolu nekkul lu ñuy sikki sàkk lu ñuy waaj la rek incha allah bientôt yàggul incha allah rabbi ñu war fa dem ànd seeg suñuy fans ànd seeg Sénégal yëpp nag ànd seeg géwël yëpp incha allah mais bëgg nañ tamit di la gis ngay ñëw di boof ci ñi nga xamante ne mooy ku ci mel ne Wally Seck wala Pape Diouf mooy daal ci roxam lay nekk rek à chaque fois di doxal waaw man dama ko yàgg a gëm dama yàgg a gëm ni ndeysaan bi di fool barki démb dafa am ko ni ma yow yor nga numéro diw pour nga ko ñu football ak yow ma ne ko non man aw ma numéro parce que mu ne ma lu tax ma ne ko man amul sama numéro moo tax ko kan la fi mu nekk nii non jarul tudd tur mais man artiste bu may am sa numéro nga am sama numéro mais man bugguma parce que nawloo man dawuma di wëri kenn parce que li ci man nekkul ci ñoom barke sëñ Fallou talent bi nekk ci man nekkul ci ñoom gëm-gëm bi nekk ci man nekkul ci ñoom wala bu nekkee si ñoom tamit ci man la njëkkee kon man dawuma di wëri kenn waaw damay jëm a liggéey ñafe fekk leen fa nekk ñu mag ñi laa wax ku mel ni Wally wala ku mel ni Pape Diouf mais ñi si des moom samay morom lañ te tamit ñu ngi bay seen waar comme ni mu waree ma leen ñaanal ñu ñëpp ñu bokk réussir parce que ku am rek sa kër nga yóbbu ak sa yaay ak ñi ànd ak yow kon loolu laa leen ñaanal mais man dama bëgg rek artiste bu ma ci dawatee di la kii ba Wally nag ku mel ni moom dama koy wax lu bëri dama ni keroog Pape Diouf ba ci Macky Sall sax laay wax ak ñeneen ñu mel ni ñoom ku sañoon mel ni Wally ci xol ci teraanga mën a def teraanga ci fi mu yóbbu musique donc loolu la ko yàlla def man du ma tàyyi di ko wax Wally Seck ñu nangu loolu ñun tamit parce que bis day ñëw ñu mel ni moom wala ñu romb ko loolu laay ñaan man booy mais nag nan nangu ni yàlla moo ko teg fi mu nekk mu jiitu ñëpp raw ñëpp ci musique te drapeau bi mais ñu ci bari dañ koy tëkkalee ku ci mel ne Sidi Diop yow selon waykat nga xam nga li ci way est-ce que d'accord nga ci dendale boobu ñu koy dendale ak Sidi dama ni li may wax man day leer ndax man awma daray kiñaan ndax wax dëgg yàlla nag maa ngi sant lu sama morom di am maa ngi koy am mais dama ni Wally fi ko yàlla teg guddi yi muy man muy Sidi muy Samba Ndiaye muy Modou Gueye bu yeboo ñu jéem a nangu yàlla moo ko def yàlla nañ dem ba mel ni moom wala ñu romb ko mais il faut ñu nangu loolu Wally dabagun ko séenagun ko ñu ñëpp nag ci lépp ndax parce que li yàlla def ci moom muy loolu yàlla la soob mu def ko da nga gis si moom mën a way daal li nga xam te ne non moom mën a way moom romb na ko dëgg yàlla macha allah noonu ñëpp mën nañoo way ñu ñëpp mën a way barke alxuraan ñëpp mën a way si daa mën a way man mbooy keneen ak keneen daa mën a way mais daa am loo xamante ni yàlla moo koy nam mu def ko waaw tey jii yàlla joxul Diomaye Faye réew mi lu si waay mën amul ñu ko njëkk politique loolu la yàlla defal Wally defal ko teraanga defal ko xol bu yaatu defal ko mu ne ci kaw Cheikh Samba Diarra Mbaye dañu woon am yar mooy tax ñu teg la ca kaw ñàkk yaree tax ñu teggale ca kaw di la caw yar soo bañeel yàlla dogal da ngay sonn da ngay jaaxle da ngay may problème mais boo ko nangoo di nga féex di nga am jàmm di nga am salaam léegi bu ma la doon tegal ñetti waykat ku ci mel ne Sidi tegal la Wally tegal la Pape Diouf ñu ne la kan nga bëgg a defar featuring kan ngay jël ci ñett ñooñu non man Sidi boobu su may def moom featuring lu may def jàppoon Sidi maa ko dàqa feesal boîte guddi li ma mën def ci boîte mënu ko bu leen taajoon géejewaay ngeen jàkkaarloo da nga koy def non géejewaay moom benn waykat la maa ko xon muy man ah bon guddi maay doomu géejewaay maay waykatu géejewaay bi ku bañ ak ku nangu ku weddi li ma lay wax nii nekkul ci ay wax ak yooyu yow yaa ngi gis image yi lu am géejewaay mbooy mu jàgg moo koy def stade yeeg lépp maa koy tëgg 31 décembre concert yi yëpp ba si maire de la ville maa koy tëgg nga defoon ci ñaabu ndaw loolu garaaw na waaw noonu la demee yooyu yëpp maa koy def kon ma maay doomu géejewaay maay waykatu géejewaay mais nag damay ñaan yàlla nekk waykatu Sénégal mais su ma doon def featuring guddi gi ak ki ma ko bëgg a defal ñëpp moom la bëgg a defal muy Wally Seck moom daal nga jàpp moom nga bëgg a defal non moom rek Pape Diouf sama mag la mu nekk ndaanaan nekk jàmbaar tamit mais man su ma amee ko may defal Wally lay doon wala Youssou Ndour mais yow Sidi lan mooy problème bi dama jàpp yéen a bokk géejawaay non gis ni te nag mbooy da nga mën a way te man jàpp naa ne mbooy lan moo des te mbooy da nga mën a way nit ñi dañuy déglu say way loo way gars yi di ko déglu mais lan moo des mbooy man gis naa la mbooy tey ngay mën a jouer 5 ñëwaat fa comme ni nga ko daan ñëwee def ay grand théâtre man gis naa loolu ci yow mais lan mooy problème bi
parce que musique tamit dafa xaw metti. waaw problème bi mooy comme ça tey label. te man label dëgg la sax suñu proposé ma. mais man label bi ma bëgg mooy. ki ma mën a jox lu ma amul woon. ki ma mën a yóbbu fu ma mënul dema sama bopp. mais wax dëgg yàlla man. label boo xam te ni boo ci bokkee. mu jox la kër. goo dëkk am naa kër sama kër yaay. mais nag tey mu jox ma kër. wala mu jox ma oto boo xamante ni mënu ma ko jëndal sama bopp. wala tey mu defal ma album boo xamante ni mënu ma ko sama bopp. mais studio nga ma fekk ni fii maa ko defal sama bopp. maa ngi joué ay soirée. maa ngi joué ay mariage yu seer. ñu may fay. def samay business mais pourquoi mënu ma jël sama 1 million 500 ñu def studio mën naa ko. mais nag tey jël 5 millions def ko ci mbooy. loolu laay xaar ci label. loolu mooy sama problème ak ñoom. label boo xam te mën na la épauler. waaw kay mën na ma defal lu ma amul. mais tey bu dee 1 million jël def ko jox ko studio ñu defal la ay morceaux am naa ko. barke sëñ Fallou am naa ko. wax dëgg yàlla am na fi ndax maa ngi liggéey. maa ngi joué soirée muy fees dell. samay fans di ma wuy si di ma teral. wax dëgg yàlla maa ngi koy am bu baax. mais ni nga bëggee Guédiawaye à chaque fois c'est sotti rek boo ñëwee say public ñëpp dañuy ñëw ak Grand Yoff dañuy ñëw. waa Médina ñëw mais boo nee Guédiawaye ñëpp jóg lu tax nga bëgg Guédiawaye def ko sa xol bi. waaw Guédiawaye moom. dama koy wax lu bëri nu ma mel ñoo ma ko defoon dëgg yàlla. ndax maa fa mujjee way. daa bëri ay waykat. ñu jël ma teg ma seen kaw. waaw mun nam nag loolu ndimbalu yàlla la rek. moo tax nag ma tourné delloo la njukkal man lu ma wax ni Guédiawaye. mais nag guddi yi baan yi bépp ma bëgg. waaw su ma wootee ñëppay ñëw Grand Yoff. su ma limee damay juum ñëppay màbbu ñëw. kon loolu tawféex la sant la bu baax alhamdulilah. alors lan ngay préparé tey fii ci studio bi. waaw lii moom fii ni tey ñu ngi fi pare benn single bu doy waar. boo xamante ni nag ma way ci sama mag. samay mag sax laay wax ñu nekk ay jàmbaar. nekk Guédiawaye. mosuñoo def dara Guédiawaye lu ñaaw. nekk fa ay jàmbaar di dimbali jeunesse bi. di jàppale artistes yi artiste bu ne jàppale ko. muy Aziz Ala Ndiaye. ak Baye Ndiaye rakkam. waaw ma way leen ci way seen yaay. waaw way ci seen yaay parce que dañoo bokk Guédiawaye ma gis li ñuy def. ku ni bërit mu jël seen alal def ci yow. lu xew ñu jën nag joxe. xam nga ku am ay jàng ñu jàpp ci. mbër muy bëri ñu jàppale la. loolu rek moo waral wallaahi yëguñu ko sax. mais man maa am yéen rek way seen yaay. way ko waaw. donc ko fas yéene rendre hommage. mais xaar da nga nit ñi ñama tuuti sax wala. waaw nan bàyyi rek incha allah lépp mu génn incha allah. bu ko tegee desee 10 jours. 10 jours mu ngi ci marché bi incha allah. d'accord single bu bees tax ak mbooy mi jàll. na ko ñëpp xaar. donc mën si ces plateformes lay jàll alors. waaw. waaw dina jaar fu ne. waaw dina jaar fu ne. parce que yéen moom ko am ñu mel ni yéen. yéen ay yoole maan yu mag yi. xam nga yoole mooy lu nëbbu woon. waaw ñun nag mooy famille lan bokk. waaw noonu la demee nag. mais lan moo nar a doon projet yi après Ramadan bi. waaw chaque 1 mois 15 jours wala chaque 2 mois ñu def single. génne def clip. loolu daal laay mooy sama rêve guddi yi. mooy li ma pare pour def ko. waaw fii li ma sànq rek ñu ngi fekk 5 morceaux yoo xamante ne nii ba 6. pare nan chaque 2 mois ñu def morceau def clip mu ànd ak clip ba mu génn. loolu lan moo koy accompagner ci wàllu spectacle ay kii. waaw kon comme date yi nga daan am di ko joué wala am nay date ñu ngi tropique chaque mercredi. foofu mooy suñu boîte fa la nekk. léegi ñu dem 5 ñëwaat. léegi ñu def escale génnaat. waaw léegi ñu dem si région yi tamit ñëwaat incha allah. mais na sa choriste bu garaaw bu gel boobu. ak bànnaay léegi la dem mu nekk jàmbaar. loolu doy na waar. dafa doy waar booy boobu. mais mooy dama bëgg na nga wayal gars yi. parce que macha allah mbooy nangu naa ni gars yi dàqu ju la way. barke Serigne Bamba. mais xam nga fi ngeen ma fekk la fi ngeen fekk kontaan naa daal kontaan naa su ma ko sedd na waaw. donc lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi la doon seetaan. maa la ñaaw na maa la dem ñaaw na maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la ñu bokk ndey ak baay nga naan ma maa la gën ñaaw na yàlla bindal la bind ma nga naan ma maa la gën ñaaw na maa la sama yaay booy wax ju ñaaw la boo xeeb sama la ma naan ko maa la gën laa ilaaha illallaah mi la xeex ndeysaan maa la ñaaw na jaajëf mu ñëw ngeen def featuring. waaw mais kooku waaw suma mag la mais sama xarit la mooy li ma waxoon rek xam nga da ko wax si Akon
dama dégg mu wax expliqué lu garaaw. ci link bi. mu ni dañuy ay kon dama bëgg ñu def featuring mu ni ko demal nga liggéey. waaw incha allah rabbi bu jotee dinañ ko def maag moom. waaw parce que man lenn rek laa ko bëggee muy man du barki sëñ Bamba du fukki dërëm moom boo xam te ne ma koy jaamu si moom. ndax li ma wax léegi rek. xale laa damay liggéey pour am. liggéey pour lu ma jox oto. pour man maa koy liggéey. lu ma may xaalis pour man maa koy liggéey. lu tax nit ñi bëgg moom maa koy liggéey. moo tax du ma tux du ma naan du ma jël alalu jàmbur. liggéey rek mais nag dafa nekk jàmbaar. barke sëñ Fallou. di as gor nekk nit ku baax. lu mu gis ñu coow ko te mu dugal ci xaalisam. waaw kooku boo ko amee ku mel ni moom mu téye musique bi da nga koy nangu. loolu yàlla dogal si moom. amal jàmm rek waal yi. ma bal nga tàggoo gaay nga nuyoo gaay yi nga xam te ñoo nekkoon ci sa ginnaaw. waaw gërëm naa nag waa Sénégal yëpp. mais nag may gërëm bu baax ménageur bi Abdou Koliwan. waaw jàmbaar la quoi vraiment yow xam nga ci dara. bi ñu àndee ba tey yokkute rek laa ci gis. waaw lii tey c'est la première fois ma def single. ñu ngeen fekk ma fi mel nii def lii yombul. waaye nag may gërëm sama mag ji nga xam ne moom sax moom mooy man maay moom muy Cheikh Gueye. moom maag moom ay seex la ñooy ànd. ñooy nekk tëdd rek moo ñuy tàqale fajar. dañuy gis mu ne ci ginnaaw di def. waaw moom jàmm am yéene si man nag. di ko ñaanal yàlla bàyyi ko soxnaam. mais ñiy sàcc affaire yi tamit faa nga wax ak ñoom de. non ñooñu. sàcc bi dafa ëpp. booy bàyyi leen sàcc bi te ngeen dem liggéey bàyyi leen sàcc bi ngir yàlla mais dëgg la wax màgg naa ku sàccati xam. mais doo la yóbbu police. non du ma la yóbbu police am na feneen am na suñu police am nañ police ñun am nañ justice am nañ kii ku sàccati doo ko defati. dañuy créé te bàyyi sàcc bi nag. sàcc Kéba Seck moom. mooy sàcc bu mag bi. acca mu nekkoon Mboye. jaajëf fii nga xam te ne mooy si Diop seet si waxtaan ak moom Mboye kontaan nañ nag. maa gën a kontaan yombul koor gi ku ne xam na ni xat nga mais nga accepté ñu rendez-vous bi. waaw jërëjëf ñu ngeen mbégte ba ñaan yàlla def si nag ci li nga xam te ne mooy single bi incha allah. jërëjëf maa gën a kontaan merci.